jógal tapam muy teel. soo bëggee seetaan Darmanko TV da nga dem YouTube ci barre de recherche bi nga bind Darmanko TV di nga gis Darmanko TV ak couleuram bu orange nga daal di abonné daal di bës cloche bi bu ko defee lépp lu Darmanko TV dugal ci chaîne YouTube bi di nga ci jot ci nu mu gën a gaawee. wake up jógal tapam muy teel. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi di déglu Darmanko FM di seetaan Darmanko TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen comme ni ñu ko baaxoo def rek samedi bu jot ñu andi leen benn cax baatu wolof kon tey cax bi leen andil mooy jàngoro ji lan bëgg xam nu tudd jàngoro ji nga xam ne day dal nit ñu bari waaye jàngoro ji boo bëggee xam aw turam da ngay jël benn turu nit boole ko benn ciiru doomu aadama soo ko boolee ñoom ñaar jàngoro ji noonu la tudd ñuy laaj jàngoro ji ban jàngoro la ñu ngi xaar nag tontu yi ci commenté yi comme niñ koy baaxoo def di ñaan ngeen gën di abonné ci canal bi ba yun fi dugal rek ngeen mën koo jot ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñoo leen xaar ci commenté yi incha allah.